kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërëjëf mbokk yi seetaan cabinet médical Xelcom xéewal ci biiram réew ak bitim réew nuyu leen siyaar leen jaajëfal leen jox leen seen wàccuwaay baax a baax mbokk yi ngir njëkkante ak waxtu wi tey dama bëgg ànd ak yéen ci ki bëgg xam tabixam lan mooy tabixam lan mooy biddiwam waaye itam sarax yi incha allah bi bu fekkee taay bi may nañu ko danañ ko leeral suñu ko taay bi mayut beneen yoon dana ñëw ci wàllum sarax yi ak la ci aju waaye tey li may ñaan mooy ngeen teewlu baax a baax li ñuy wax ndax ngeen mën saa jëriñu ki nga xam ne dafa bëgg xam lan mooy tabixam lan mooy biddiwam lan mooy saraxam la ci jiitu mooy day jël turam moom ak turu waajur wu jigéen mooy turu yaayam boole ko xisaab ko arrêté ko soo ko arrêté ba mu nekk benn lim nga commencé ko di ko moye par 12 di ko moye par 12 di ko moye par 12 soo dee ba nga xam ne ni lim ba 12 mënatu ca génn la des ci diggante 1 ba 12 foofu ngay xool sa bis insha allah rabbi yi ñu ngi leen di siyaarawaat di leen jox seen wàccuwaay di ñaan rek ngeen gën a abonné bu baax te gën a partage te gën a aimé ndax li nga xam ne ni moom la ñu waxtaanee mbokk yi gën ci mën a jariñ bu baax a baax insha allah rabbi yi mbokk yi tey na xam naa damay tànn rek tomb boo xam ne ni mi ngi jëm ci wàllu xelmu nujum muy astronomique muy xam-xam boo xam ne ni ñu bëri ñu ngi ci waxtaan waaye ñu indi ci ak leeral insha allah rabbi di fàttali ne képp koo xam ne ni bëgg nga ko la seetal wala ku la firé sa gént insha allah rabbi wala nga bëgg faju la jëm ci wàllum ndoxum siti ak hémorroïde jàpp ne na insha allah rabbi ci 77 861 53 25 muy numéro boobu nga gis ci bas écran bi mbokk yi bu fekkee ne ci diwaanu Touba la ak li ci aju ñu ngi route du syndicat ci kër si Assane Fall gi insha allah rabbi foofu mooy cabinet bi waaye ba léegi mbokk yi am na ak yokkute ndax Ndakaaru mën ngeen fa am garab yi fii ci Parcelles Assainies ci unité 19 insha allah rabbi ci fi nga xam ne mooy kër ñoom Papa Sow garab yi jàpp na fa Seydina Ousmane kon am na foofu makkaan insha allah rabbi ci kër gi nga xam ne nii rek mooy kër Papa Sow fi lañ nekk mbokk yi kon fu waaye nekk rek te bëgg ci garab yi nekk Ndakaaru insha allah rabbi dana jàpp ne wala ñu boole laag suñ point de vente yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir dëkk bi mbokk yi tey li ma bëgg ànd ak yéen mooy lu jëm ci wàllum tabixa yi xam ngeen tabixa yi dañu yéen tabixa la muy naari yu turaabi yu xawa yu maa yu sawara suuf ngelaw ndox waaye biir tabixa yi itam dafa am ay biddiw yoo xam ne nii moom la àndal biddiw yi itam am ay manaasil yoo xam ne nii dafa ànd ak moom manaasil yi li ci jiitu mooy ki nga xam ne ni tabixam dafa nekk mariix muy wala tabixam dafa nekk naari yu laa bëgg wax ki nga xam ne tabixam dafa nekk naari yu muy li nga xam ne mooy zawara biddiwam tudd mariix kooku bisam talaata lay doon kon kooku li ci jiitu mooy buruj xamal la tudd waaye biddiw bi mariix la tudd waaye tabixam mi ngi nekk naari yu waaye bisam mi ngi nekk talaata mbokk yi am na koo xam ne ni bisam aljuma la waaye tabixa bi turaabi la waaye biddiwam soxla tudd waaye li nga xam ne mooy burujju mi ngi tudd zawru loolu nag day loo am solo loo xam ne mbokk dañ ko war a xam war koo xàmmee bu baax a baax kem ni nga xamee sa tabixa wala kem ni nga xamee sa tur xam ngeen de tur lu am solo la ci doomu aadama ñu bari léegi sax da nga gis ne date de naissance la ñu ëpp dañu joxe date de naissance baax na lool mais bi ci kaw ki nga xam ne nii xam na date de naissance am xam na at mi judd normal mais ni ku carte d'identité yi nga xam ne nii da ngay xalaat rek fabriqué joxe ni man kat benn at sangam yaakaar na at sangam la judd da ngay xalaat du wax wala nga jikki tànn naissance joxe benn date de naissance bu ko defee amee ci kitu juddu amee ci carte d'identité mën na continuer ci adduna bi mën nga ci lijjanti say soxla waaye tey boo demoon ba bëgg génn réew mi rek bu ñu xoolee sa numéro dinaa la numéro bi du sa numéro carte d'identité ñu bëree bëri am nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ne ni kenn xamul nam toll te gannaaw yàlla ko waral mooy ñàkk xam seen date de naissance normal seen numéro carte d'identité bi dafa normalut dañoo xalaat rek joxe ko kon loolu bëri nañu muy tardeel bu fekkee nag ci àdduna bi la lay tardeel astafurlah nag feeñu jëm su ma ne feeñu jëm mooy lan mooy ki nga xam ne ni ma ngay seetlu te xamul date de naissance am xëy rek joxe benn date de naissance ñu xoolal ko ci ne ko defal nangam loola mën na ko indi ak tardement ba ni mu waree jaamu yàlla day des waaye comme ma nga xam itam mu ngi doon ko am itam mën naa xaw a des ndax lan yoon wa nga xam ne ci la waroon a jaar ngir dem mënu saa jaar loolu ay gàllankoor la kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye ñoo xam ne kon ki nga xam ne ni dafa fexe ba xam date de naissance am normal mën nañ ko ci ak xoolal insha allah rabbi man nag loolu tàmbalee gu ma ko xam naa maa ngi ci ay recherche yoo xam ne ni insha allah rabbi dana ko def waaye li ma gën a maîtriser ci jamono bi ñu toll
mooy lu jëm ci wàllum ki la bëgg nga leeral la ko da nga koy jox sa tur ak sa tur waajur bu jigéen incha allah rabbi wala nga sukkandiku ci turam ak li nga xam ne mooy bis ba waaw mën nañ ko xool daal ci lu dul ñu jaar ci date de naissance xam na xaj na gëstu yi ñu ci def bu demee ba àgg incha allah rabbi danañ ko tàmbale waaye actuellement jamono bi tàmbale guñ ko xañ na li ñu ciy def bu àggee danañ ko tàmbale kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye mbokk yi ki nga xam ne itam ba léegi bisam arbax la waaye tabiam mi ngi nekk li nga xam ne mooy xawaayu tabiam xawaayu la waaye bisam alarba la waaye biddéo mi ngi tudd xotaare waaye li nga xam ne mooy buróoji mi ngi tudd jawsa am na koo xam ne ni bisam lan la altine ki nga xam ne bisam altine la tabixa bi day nekk maayu bis bi nekk altine waaye li nga xam ne mooy biddéowam day nekk xamara buróoji nekk sataan waaye ki nga xam ne itam ba léegi tabixam dafa nekk naar yu bisam mën a nekk dimanche waaye buróoj mën a nekk asat waaye li nga xam ne mooy buróoj waaw asat kon loolu ñu xam ko baax a baax waaye ki nga xam ne itam tabixam dafa nekk turaab yu bisam mën a nekk aljuma waaye biddiwam mën a nekk soxrato waaye li nga xam ne mooy buróoj mën a nekk sunbalto loolu nag bala maa jàll ci tom boobu ñaareel ba koy jeexal ma leeral tuuti nekkoon da ngay tëb rek ne am ko la woon ne daa bëgg nga xoolal ma nga ne ko sa tabixa naar yu la waaye sa biddiw mi ngi nekk nangam kay am na ci yoon woo xam ne mën koo xam mais bu fekkee yoon mi may wax la day aajo nga xamaale li nga xam ne mooy sawru bi mooy li mu tombeel bu fekkee ki nga xam ne naar yu la kooka dafa am chiffre bu muy yem mooy waral nga mën cee xamaat li nga xam ne mooy jawsa bi mooy jawsa bi bu fekkee jawsa la bu fekkee sataan la bu fekkee asad la bu fekkee sumburutu la bu fekkee sawru xam naa danaa ci defaat beneen bind boo xam ne sax dana gën a leer ci nit ñi insha allahu rabbi waaye bu fekkee li nga xam ne ki nga xam ne ni tabiam dafa nekk xawaayu bisa mën a nekk aljuma kon lañ ci jànge mooy ay nit ki ñëpp bukkuñ tabiam waaye ki nekk xawaayu ñun ñëpp bukkuñ biddiw ndax biddiw yi bëri nañ boo demee ci xawaayu nekkul benn biddiw nekkul ñaar dafa am ay biddiw yu ko dar ñetti biddiw jàpp ñetti biddiw sax moo gën a wér xam naa danaa ci ñëwaat insha allah ci gën a leeral waaye ñoo xam ne biddiw dafa am solo ki nga xam ne ni tabixam mi ngi nekk maayu bisum talaata la waaye biddiw mi ngi tudd mariix waaye li nga xam ne mooy buróoju xaqarab la xaqarab ki nga xam ne ni tabixam mi ngi nekk naar yu ba léegi bisum alxames la waaye biddiwam mustara la waaye buróoju mi ngi tudd xawsu ki nga xam ne ni tabixam turaabi la bisam mi ngi tudd samedi waaye biddiwam mi ngi tudd suxal waaye buróoju mi ngi tudd jaddu ko loolu am solo la waaye ki nga xam ne tabixam mi ngi nekk xawaayu bisam ba léegi mi ngi nekk samedi waaye bu dee biddiw mi ngi nekk soxal bu dee buróoju mi ngi nekk dalul bu dee ki nga xam ne tabixam mi ngi nekk maayu bisam mi ngi nekk alxames waaye biddiw mi ngi tudd mustari waaye buróoju mi ngi tudd xuut kon loolu mooy fukki biddiw ak ñaar yi nga xam ne nii mooy jàpp at yi wala mooy jàpp sax bisi laa bëgg wax mooy jàpp bisi muy juróom-ñaari fan yi ndax boo ne samedi dimanche altine talaata àllarba alxames aljuma mu jeex muy li nga xam ne mooy samedi soxal altine talaata àllarba alxames aljuma bu ko defee da nga daal di wax soxal wax xamar wax soxal kon wax soxal wax samsu wax xamar wax mariix xotaare mustari soxratu soxal door a ñëwaat kon mooy juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne moo tënkuwaat ci juróom-ñaari bis yi da ngay dégg nag ñu ne diw sàngam bis sàngam mooy sa bis loolu la may teg te nag mooy nit ka bis ba mu gën a jamono nit ka bis ba mu gën a jamono mooy bisam man ngaa gën a jamono altine ba pare biddiwu xamar nekk sa biddiw mais mën naa bañ a nekk ñu baal ma mën ngaa gën a jamono bi bisu altine laa bëgg wax ba pare heure ba nga gën a jamono nekk xottaare biddiw ba fekk mu taxaw nga moomale beneen bis bu bokkul altine ba waaye mën naa dëppoo ba léegi nga gën a jamono altine sa biddiw ñoo nekk altine gën a jamono altine sa biddiw ñoo nekk altine mais mën ngaa gën a jamono altine ba pare sa biddiw nekk beneen biddiw boo xam ne du altine ndax mën ngaa gën a jamono beneen heure boo xam ne nii biddiw ba la téemoon du bisu altine la moomee beneen bis la moomee yàlla dogal ñu dem ba lay tudd itam heure ba lay tudd tombante biddiw ba nga xam ne ni moo la ko firi doon ba nga gën a jamono biddiw boo ñëw taxawaat kon day mel ni biddiw ba ñëw na ñaari yoon di la ndokkee si waaye di am kóllëre goo xam ne nii am na ko ak yow kon lii lenn la ci wàllum biddiw yi te moo tax xam su dee nag ci wàllu
wàllu horoscope xam naa da si ñëw bu dee ci wàllu horoscope am na nuñ koy jàngalee nga xam ne danaan li tàmbalee ci weer sàngam ba weer sàngam ko ci gën a jamono nii nga mel ko ci gën a jamono nii nga mel weer sàngam ba weer sàngam ko ci gën a jamono nii nga mel sa bilee nga wax yim doon mais xañ na su ma bëggee dugg ta muyu ko du sotti moo tax rek mu ñëw ci fii nga xam ne nii ci lañu indi tey insha allah rabbi kon daal bàyyil xel ne doomu aadama am na tabiha doomu aadama am na biddiw doomu aadama am na bis waaye doomu aadama am na sarax yu gën ci moom waaye doomu aadama itam am na ay couleur yoo xam ne nii moo gën ci moom couleur yooyu itam boo koy faral di xam nag di ko jëfandikoo insha allah rabbi dana baax ci moom loolu kon loolu danañ ko gën a yaatal bu baax a baax kon insha allah rabbi xam naa bala ma jeexal rek ñu dem commercial ñëw. waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ne seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbacké Poulaye Baye Diop lépp ngir yaatal ba ku ne mën caa gis boppam ba ci biir internet bi ngir yeneeni leeral am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko ittewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan Xelcom xéewal daal xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi-yaram mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram man DJ Mbaye normal daal Xelcom xéewal laay wër fii la moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono. Barakallah jërëjëf waa commercial jërëjëf ci liggéey bu am solo boobu kon incha allah bi rek mu ngi noonu kon leen fàttali ñu ngi fii ci Dakar Parcelles Unité 19 77 861 53 25 lu jëm ci wàllum garabu ndoxum siti ak hémorroïde wàllum seere ak la ci aju tawat boo xam ne daal doomu aadama am na ko na jokk ñun incha allah bi buñ ci amee xam-xam alhamdulilah mën nga faj ko bu fekkee ne amuñ ci xam-xam itam ñu xool nuñ kuñ ko booleel wala ñu ne ko amuñ ci xam-xam incha allah rabbi ñoo ngi leen di santaat baax di leen gërëm waaye di wax ne tabixa yi mu ngi noonu biddiw yaa ngi noonu waaye itam wàccuwaay yi nga xam ne am menace li ma am mi ngi noonu waaye couleur yi itam lu am solo incha allah bi xam naa beneen yoon dana si ñëw bu baax bu soobee sunu borom subhanahu wa taala waaye di wax itam ne nit ki boobu fekkee ne da nga muntu arat pour nga xam li la wax dana jafe bu fekkee mën a arat itam wutal ku la mën a aratal mu aratal incha allah rabbi yaakaar naa dégg ngeen ko ci njëlbeen gi ni nga xam ne noonu la ñu ko waxee muy ki bëgg xam lan mooy tabixam lan mooy biddiwam waaye lan mooy manasil bi incha allah bi wàccuwaay bi mu am yooyu yëpp dégg ngeen ko ci njëlbeen gi kon rek lañ leen di ñaan mooy ngeen abonné te aimé te partagé te xam ne seen bi seen ab seen la li ñu faral di wax ne dee leen aimé tey partagé te la ngeen bëgg ñu koy waxtaanee ngeen koy commentaire sant leen gërëm leen seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane borom Xelcom xéwal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey